tabaski gi faaw ma tabaski gi suma kër. léegi sa kër ngay tabaski mais boo tabaskee pare da nga bëgg a ñëwaat installé Dakar continuer li ngay def wala. waaw damay ñëwaat waaw. da ngay ñëwaat Dakar Dakar nga bëgg a def sa base pour mën a continuer. waaw. ok léegi li nu bëggoon a xam mooy. waaw est-ce que Wally yéen ñaar maanaam giseegun ngeen yéen ñaar. maa moom nag toogaguñ quoi mais dañuy gisante ni ci ay soirée nag mais duñ taxaw quoi maa moom. ah du ngeen taxaw amagoo rendez-vous daal. amaguma rendez-vous quoi pour toog ak moom. léegi nag man Adama maa la ko wax ci live bii ñëpp di seetaan di nga am rendez-vous ak Wally dina la recevoir di nga gisanteeg moom du doon soirée du doon fenn di nga gisanteeg moom parce que yow defoo lu bon wax naa ko ci vidéo tey yow boo doon def lu bon yaa ngi dégg man maay njëkk a ñëw dal sa kaw yow da ngay roy Wally da ngay jël koo xam ne exemple la yaa ngi dégg def lu ne ci réew mi yaayam gërëm ko papaam gërëm ko muy influencer ay nit xale yuy def yu bon yëpp dañ koo bàyyi di roy ci moom kon yow boo royee ci moom li ngay def ni dafa baax te image Wally du koy yàq ndax da koy rafetal te day gën a baax yàlla dafa def ngeen di def ay Wally yu bëri yàlla moo bindee Wally mu mel noonu bu ngeen jógee di ko roy ñun dañ cee war a kontaan amuñu luñ ciy def lu du félicité la te incha allahu rabbi di nga toog ak Wally Ballago Seck dina la recevoir dina la woo di nga ñëw kër ga naa la booleeg Baye Sall mu yóbbu la ba nga yegg wala Sidna Omar nga gisanteeg Wally man naa am sax bala ngaa ñibbi incha allahu rabbi ci tabaski bu soobee yàlla waaw. Seydina Aline tamit Aline tamit. Aline Seck ku baax la. waaw Ada Seydina Aline. ku baax la. koroog daralam demoon naa fa. dëgg la may wax xaalis bu bëri. Aline ku baax la. ma fekk fa la fañ VIP tamit. dëgg la. la fañ VIP tamit may na ma benn montre bi ma tàkk moo ma ko may. waaw ku baax la moom tamit. waaw moom tamit ku baax la. waaw Seydina Aline tamit ku baax la mais bëggoon na xam tamit yow sa bëgg dëgg maanaam lan nga bëgg dëgg ba tax nga bàyyi activité yëpp ñëw ne da ngay basé wu biir Dakar da nga bëgg a sori ci aar bi bu baax maf ñu ngi lay ziyaare maf boo mënee teral sama gan gii nii dina ma arrangé parce que moom mooy Wally 2 mooy boobu. benn guddi laa tëdd dama doxoon ba ay guddi. ma ñëw rek tëdd na. ma ñëwee tëdd nii ba ci guddi gi rek. ci laa ko dajjalee rek quoi xam nga li ma doon déglu si son Wally moo bëri. bu tëb a tëb rek dama mariage bi soo wayee da ngaa war a way soo wayee da ngaa war a way. ginne ji moo la wax loolu. waaw. daf la feeñu ne la mariage boo wayee da ngaa war a way boobu da ngaa war a way nga xam ne yow mii war nga jóg ci lancé bi. waaw ma ne man mii xam naa ne war naa dugg ci ay way. léegi ba la ginne ji feeñoo ba ne la mariage da ngaa war a way nan nga ko jàngatee après nan nga da nga jeewu suba rek def say rasa. non non. bopp bi dama ko doon yàq. waaw. di ko yàq di wayantu di ko yàq. xam nga boo gisee am na sama son yoo xam ne sax yu ma doon wayantu nii. boobu bopp bi yeneen rajo ndaw moo ci nekkoon. waaw. waaw loolu laa commencé rek di wayantu. ok.